أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokk yi safoo Jamaa TV seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jamaa TV seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan di julli di sëlmal ci sangum bindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu boroom subhanahu wa taala ci may gim nu may ñu fekke di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw kum ci mën a doon ak foo mën a nekk ci goxi àddina yi ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol waaye di jiital ci nuyoo ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew ak kilifa aada yi moom it bàyyiwunu kenn di nuyu di ziyaara borom kër gi muy DC Seydi Wuri Ba di ko jox wàccuwaayam di ñaanal Jamaa TV sunu borom subhanahu wa taala yokk ko yëkkite ko ca kaw ba àddina yépp teg ci bët di ko xool. waaye ginnaaw bu loolu paasee ñuy jaal waa kër maam góora mbokki maam góora mbaay ca mbaraglu ñu leen di jaal sunu tànt yaay ndey astu béy yal na ko sunu borom subhanahu wa taala jéggal yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla yéegal ci barsàqu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi koy jaale njabootu maam góor ak yépp nag góor ak jigéen mag ak ndaw di ko jaal xalifa bi muy papa Ibra di ko jaal borom këram muy papa Amadou di ko jaal taawam muy pap góora di doom ci moom di doom ci tàndey asu di ko jaalit sunu mag sunu xalifa ci sëti muy lay mbaay nekk fële ca Joal ndeysaan ñoo ngi lay jaal sunu tante ji di ko jaal daal képp koo xam ni maam góor a jaboote na ko di ko jaal ndey faatu mbaay moom it di doom ci tàndey asu ndeysaan dëkk fële ca caaro yi tàndey asu yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal ku baax la woon ku yiw la woon ku dal la woon tàndey asu bee ku bëgg mbokk la woon ku nangoon a joxe ñam la ndeysaan boo ko gisee li ngay jëkk a gis ci moom rek bañ be ndeysaan te wax na nit ku bëggan Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. doomam di taawam Pape Gora Mbaye moo seede loolu ci moom nee na sunu doom yi ñu tuddee Seydina Muhammad moo ko accordé kon tàndeesu yal na suuf oyof ci kawam yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal te borom këram di sunu papa gërëm na ko muy papa Amadou bu ko defee fam nu féete woon yal na nu fa yàlla féete waaye moom it fa muy dem muy barzaq yal na ko gënal fii mu jóge ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. njabootu maam góor daal ñoo ngi leen di jaal tànday asu yal na saraxam yàgg ci seen loxo. waaye mbokk yi ñu nuyu di nu ziyaara sëñ Assane Jaxate ca Wakaam monument di kenn ci ñun ñu di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm di ko ñaanal moom Assane dund ko barkeel di ko ñaanal moom Assane yàlla aar ko
làq ko fa yàq àggul. di ko ñaanal moom Assane sunu borom subhanahu wa taala yokk wërsëgam ndax Assane bu amee rek ñépp xam ni am na ku baax la ku yiw la ku dal la ku bëgg diine la ku nangoo jaamu yàlla la ku nangoo joxe ñam la. Assane sunu borom subhanahu wa taala yal na la taxawu. mbokk yi sunu temu tey ñu ñëw ci kóllëre. lan mooy kóllëre? sunu borom subhanahu wa taala lan la jàngale ci kóllëre? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la jàngale ci kóllëre? ndax kóllëre day lu am solo dem ba sunu borom dénkaane ko te mu tumuranke lool nag moom kóllëre. kóllëre tumuranke ci sëy ci bërëbu liggéeyukaay yi moom kóllëre amatu fa. ci xarit nit ak moroomam kóllëre amatu fa. nga dem ba ci sëriñ yi sax kóllëre amatu fa. nga gis taalibe bu fasante woon kóllëre ak sëriñam mais léegi dem ba sëriñ bi mënatu ko gis. nit ak kóllëre gi leen yàlla boole ndeysaan léegi nit ñi daal kóllëre daal mel na ni bokkatul ci seen mbir. koo gis ku nekk rek léegi ma nga sanc ndeysaan xarit bu bees. te moom kóllëre nag muy lu am solo nekk loo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koy laaj. sunu borom nee na ngeen mottali seen kóllëre yi. fasante bi ngeen fasante kóllëre ak sa xarit ak ku mu doon te sunu borom subhanahu wa taala boole leen. nga jàpp mu jàpp sinon nga wax mu wax sinon nga bind teg mu bind teg. ay waay bu mu deñ gëm leen ko sàmm gëm leen ko téye ba ca ndeysaan ilaa yawmul xiyaamul akbar. waaye nag ki trahir yàlla ki war sunu borom subhanahu wa taala mën na war ko ne ndax nit ki bu demee ba war yàlla rek mën na war keneen ki mu doon àndal. te kóllëre bi ci jiitu sa digganteeg sa boroom. ndax yàgg sa boroom am nga kóllëre gu leen boole. te alastu bi rabbikum boobu xaalu balaa ba avant ca azal kóllëre la goo xam ni waxan nga ko. kon kóllëre gi dox sa diggante ak sa boroom sàmm ko muy leen jaamu ko topp ko jëfe lim la digal bàyyi li la sa boroom tere. waaye nit day wor ndax da nga ñëw rekk am lu tax nga jaay sa ngor. waaye man léeg-léeg ci sama déggin sinon sama xalaat damay wax ni ku nu wax ni jaay na ngorom ma ni jaayul ngorom. pourquoi? parce que musul am ngor ba di ko jaay. ngor ku ko am doo ko jaay. ba ci dignité la nga dégg ni diw dafa jaay dignité ma ni déedéet am na loo xam ne ku ko am doo ko bàyyi mukk. nit ñi la ko yaakaare te dara nekku fa ñu yaakaar ni gor nga te fekk doo gor. nit ñi nag foo waxee ñu naa man ñaari gor ma sukk jur ma ñetteel leen
gor du lu ñuy wax ci làmmañ, gor lu ñuy jëfe la, lu ñuy pratiquer la. moo tax sunu boroom ni yow doomu aadama bi ana lan ci àddina bu gàtt bi, ana lan ci dund bu gàtt biit lu fi jar nga wor ak fi ma jaar ak yow ci teraanga. nga xam ni nit dafa jëkk a dagg kóllëre gi dox ak boroomam ba sunu boroom di ko artu ni ko yaa ayyuhal insaan yow ndoomus aadama si yow con si maa ana lan ci àddina ndax alal la moo tax nga wor, ndax barke la moo tax nga wor sa boroom, ndax daraja la sinon martaba wala garaat la bu la tappal ba tax maa ana lan lu jar ci àddina bi warraka ngay wor bi rabbikal karimi sa boroom bu tedd bu màgg bii nga xam ne fi mu jaar ak yow. ndax alalu àddina war na jar nga wor sa boroom ba tax li la war sa diggante ak moom ak li nga wax nag moom defoo ko. ndax kóllëre gi dox diggante jaam bi ak borom bi mooy jaam bi na topp borom bi ay ndigalam di jaamu sunu borom subhanahu wa taala. loolu mooy kóllëre gi, mooy première kóllëre gi nga am sa diggante ak sa borom. kon soo ko jaamuwul rek da nga wor. soo ko jaamuwul rek da nga wor. moo tax mu ne ana lu fi jar nga trahir sa borom. ndax ab liggéey la ba tax heure bi jot nga fasante waan ak moom kóllëre am rendez-vous bu ngeen war a daje ak sa borom. rendez-vous bi di tàkkusaan ñu nodd tàkkusaan ci jàkka ji nga bàyyi ko fi ni yaa nga jëm stade, sinon nga bàyyi ko fi ni yaa nga jëm marché, sinon nga bàyyi ko fi ni yaa ngi liggéey. te rendez-vous bi nga amanteeg sa boroom mooy farata, mais bët yi la boroom bi abal ak kartan gi ak wér gi ndax bu ko téyee moom yàlla bu ko nangoo est-ce que di nga mën a dem fa nga dem naa da ngay liggéey. moo tax sunu boroom soo ko fàttee rek daf laa wonul boppam, mais bu la wanee boppam léegi nga ni cay yàlla mu roof la léegi feebar bu ndaw moo xam bëñ la walla loxo buy metti ngay ni cay yàlla di wonk. nodd nañ timis nga nekk ci match bi Royal Barça lum lay jural nga dégg woote gi hayya ala salaat ay waay nangu woo wuy ji. te keneen ku la joxoon rendez-vous nga respecté ko. sunu boroom jox la rendez-vous 5 fois par jour ngay fausser rendez-vous. moo tax kóllëre gi ëpp doole daal gi nga war a jëkk sàmm xabla kulli shay'in ma nga sàmm kóllëre gi dox sa diggante ak sa boroom. ndax bu fekkente ni sàmmoo ko bisa ngi ñëw yaa ayyuhal insaan innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaaqihi. bisa ngi ñëw ñu dugale ci biir suuf ñu audit la sa temps bi fan nga ko passé, sa alal ji fan nga ko jëlee, fan nga ko dugal. kon li ngay sonn na nga xam mooy lan, ndax àddina bi ngay dàq ba teelaa jaamu yàlla doo ko dab.
njéeme ba la tudd àddina jéem ba fi nga koy bàyyi du àgg mukk ñu la ëppan moyen ëppan la xam-xam ëppan la kartan ëppan la wërsëg dem nañ bàyyi fi àddina te àddina ngi continuer kon yow da ngay dem bàyyi ko fi kon nu liggéey bi demee nu jamono mën a tëddee del jéem a mottali kóllëre gi dox sa digganteeg sa boroom de ko jéem a mottali barki démb danoo denc tànday asubee man ni lii ku mu waarul dootoo waaru bi nu dencee ba pare jël dugal ci biir sotti suuf kenn ku nekk yaakaar joo am tegtal boo am jéem nga ko yaa ngi koy wax kii naa jàngal yaasin ci bopp bi kii naa jàngal mulk kii di bind Ibrahima ibnu Adham lu ne ñu bind ko ndeysaan waaye yàgg dañoo retourné wu ñun dellu ci kër ga moom lan fa mujj bàyyi moom rek moo tëdd peenam te ba noppee jóge ci bam armeel yi lan mujj xam ci moom dara te tëraay boobu du jaas ñépp a koy tëdd te kenn ku nekk yaa koy tëddal sa bopp taaw bi maasale na toog na ñaan na waaye taxul mu dëkk fa dafa dem borom këram ka zalika ay xaritam ka zalika kon bu la daray àddina jaral nga ñàkk jaamu yàlla bu mu doon doom bu mu doon alal bu mu doon ab liggéey ndax bis boobu du ñàkk guddi na wala naaj na rek yendu ji bàmmeel wala fanaan yi bàmmeel yendu ji bàmmeel wala fanaan yi ji bàmmeel ba tax na loolu kenn du ko jënd dara moom kóllëre nag ginnaaw bi nga mottalee kóllëre gi dox sa diggante ak sa boroom muy jaamu ko daf laa war nga di ko jaamu topp ko daf laa war nga di ko topp di jëfe ay ndigalam li mu tere nga bàyyi ko sa kemtulaay kàttan bi nga defee kóllëre gi dox sa diggante ak sa boroom ba pare nag léegi am na kóllëre gu dox sa diggante ak sa moroom mu doomu aadama moo xam liggéey ngeen séq sinon sëy ngeen séq sinon da ngeen a xaritoo walla am na daal lu leen boole kóllëre googu teeku ndax ëllëg sunu boroom subhanahu wa taala daf lay laaj kóllëre gi nga doxoon sa digganteeg sa moroomu doomu aadama bi ba muy waxtu boo demee soto Isra bam naa wala taqrabu bul jige yow jullit bi maalal yatiima alalu jirim illa bi lati hiya ahsanu lu dul jige gi nga ko jige na doon lu rafet de muy nanga ko sàmmal de xataa ba mu mesure ba xàmmee nga soog a yëkkati alal ja jox waaye loolu taxu nu jug sax lanu ci yitteel dëgg boobu naan wa aw fu na ngeen matal bila xa di kóllëre ñu ne ko mais sunu boroom lan moo tax nga bëgg ñu matal ko mu ni innal hahda gis nga kóllëre gi nga ànd ak sa moroom moo xam ki ngay sëyal moo xam sa xarit bi ngeen ànd fasante kóllëre moo xam sëriñ bi nga ñëw jébbalu ci moom fasante ak moom kóllëre mu jox la ay awraat wala moo xam entreprise bi nga nekk di liggéey ngeen fasante kóllëre mooy siñante mu ne kaana mas'uula ëllëg sunu boroom subhaanahu wa taala dafay laaj kóllëre googu ndax sàmm ngeen ko du heure bu la neexee dagg ko déedéet kóllëre gi leen boole conditions yi nanga ko rempli ba mat sëkk
moo tax boo gisee sëy sunu boroom daganal na fase waaye bëggu ko ndax lan fecci kóllëre la moo tax ku ci jëkk a bàyyi na nga ko teg ci lu leer parce que ëllëg yàlla daf la koy laaj nga yor soxna fase dagan na de waaye fase bi ci condition yu leer nga koy teg lu wér tax moo nga fase sa jabar bu fekkee tege ko nit ci lu wér lu la ci bànneexu bakkan rek nga ko teg sunu borom daf lay caw waaye jigéen nit bala muy dem bay ñaan baat na ko teg ci lu wér mu soo ko ñaan baat sinon bu ko tegul ci lu wér ba génn ci sëy ba ëllëg ay duma la ko yàlla la ko yóbbee yooyu yépp it nag mooy ni sunu borom kóllëre gi ngeen takkan la bëggul mu tegee ko kóllëre sëy gi te donte ni nag maye na ni bu ngeen demee ba nekk gi mënatul a nekk waaye nag bu mu doon loo xam ci nafsu lay tegee nay doon nga indi lu wóor luy tax nga xam ne mënatu leen a ne muy ci góor muy ci jigéen ndeysaan xoole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku amoon kóllëre la gis nga fi mu daan ànd ak maamam Abdul Muttalib daan fa toog te boobu mi ngi nekk ndaw ci zahir bi demee ba maamam génn àddina da daan ñëw foofu di fi toog ndeysaan léeg-léeg mu ñëw fi di sàmm kóllëre googu moom Seydina Muhammad xoolal ci kóllëre moom dem na ba ndeysaan yaay Xadija mi ko sunu borom subhanahu wa taala boole leen dem na ba génn àddina waaye toujours muy day tudd yaay Xadija ba bu amee xewal sax ni jox leen ci waa kër Xadija dem ba Sayyidatuna Aïsa di koy laaj naa ko sa mère bu màggeteen boobu mu ni ko kooku de bi ma ñëpp bàyyee moo ma téewen mu ni ko soxna soosu nga naam mère bu màgget bi ma ñëpp xañee moo ma joxoon bi nu ma génnee moo ma fatan ñaareel bi ci kulliri rek moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama toog nañ ci néegam di waxtaan benn nit ñëw bi mu nuyoo sallallahu alayhi wa sallam di jàmm santeek moom di jàmm santeek moom ba jël temps bu bari bari buy mu demee ñu laaj ko mu ni kii da daan seet si Sayyidatuna Xadija kóllëre googu ba léegi nag moo tax may topp kóllëre gi pour wax la ndeysaan ni la kóllëre lu am solo la kóllëre lu am solo la pour wax la Usmaan ibnu Talhaata avant muy dugg ci diine lislaam caabi kaaba gi moo ko daan yore den ubbi ko ubbi pour wax ni la kóllëre dafa am solo sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee pour bëgg a ubbi def seen aj Usmaan bi yor caabi yi ndax booba nekkagul jullit ñi di ko laaj caabi ji mu leen di négliger di leen xalantoo caabi ji Ali ibnu Abi Talib daal di songoo Usmaan ibnu Talhata ci tàngaay bi yëkkatee ba ca kaw daaneel ci suuf xoj
daal di forcer nangu caabi ji jox Seydina Muhammad. bi Seydina Muhammad duggee ñu def leen def ba pare génn mu ne ko bu la joxatul caabi ji sax mu doy. nangootuñ ko koo delloo mais ci kóllëre rek ndax yoroon na ko avant ay maamam ak ñëpp daan ko yor mais gis nga sunu borom subhanahu wa taala wàcce ay alquran ni ko kóllëre kat moo ko yoroon démb kon delloowaat ko tey ak lu mën a am nag pour wax la nit du fàtte démb. nit yàlla dina leen boole muy boroom kër wala muy entreprise wala lu mu ci doon ngeen di jóg ko daanu di jóg ko daanu ba bis yàlla ñëw xewal am mu fàtte démb. wala yàlla boole la ak soxna wala boole la ak xarit mu daan man ba mënatul nga fàtte démb comme que mënatul rek nga bëgg a arrêté. nga nekk ak sa soxna mu dem ba wéré di dab ko wala nga nekk ak sa borom kër mu dem ba wéré di dab ko rek nga bëgg ko suur loolu ñàkk ko leere la ndax manaan na aman na. moo tax sunu boroom ni wa awfu na ngeen matal bil ahdi kóllëre yi ngeen fasantoon ak seen moroom yi ndax bu ngeen ñëwee fii ci man yowmal xiyaam dinaa leen li leen pourquoi ngeen tekki la ngeen takkan seen ànd ba lan moo tax ngeen dagg ko lu xew kon moo tooñ. ba tax na sunu boroom tagg gërëm ñi nga xam ni dañuy sàmm kóllëre mu neex mu naqari mu guddi mu tàng ak lu mën a xew moom la sunu boroom di wax ci surtout mu'minuun naa wala siina ñi nga xam ni de hum ñoom gaa yooyu li amaanaatihim wa ahdihim raa'uun mu ni ñi nga xam ne ñoo ngi sàmmonte kóllëre di ko matal bu baax ba ci alal jin la dénk ba ci responsabilité bi nu la jox ba ci secret bi la nit ki jox kóllëre la nga sàmm ko bañ ko wesaare. sunu borom dig leen àjjana ju rëy mbokk yi nit koo gis xaritub démbam mu bàyyi ko sancaat beneen xarit bu bees di koy def nanga ko moytu. doomu aadama day am kóllëre doomu aadama day am kóllëre ba tax na sax sallallahu alayhi wa sallam jàngale ca nii même sa waajur wiy dund kóllëre ga mu aman sax xaritam ba mu daan jëflanteel nee na même bu génnee àddina moo xam yaay la wala baay kóllëre gi dee koy mottale deel dem di saafonteeg sa wëllërew baay woowu sa xaritu baay boobu wala sa xaritu yaay boobu mu ni kóllëre gi dee dem di koy saafonte. waaw ala kul xaalin daal pour wax la kóllëre kenn du ko dagg kóllëre kenn du ko dagg. xam nga olof mi ngi koy wax mais li olof di wax téere la da ngay dégg mu ne xuma kóllëre ku ko dagg ren ba déwoon mu jég la dañ la koo jiñ waaye defoo ko loolu du olof loolu diine ju wér la. gis nga nit kóllëre doo ko dagg mukk weer wi nga ko dagg woon dellu si te amoo jafe-jafe. ndax sunu boroom subhanahu wa taala bëggul kuy tas yaakaar bëggul kuy tas yaakaar te kóllëre gi nga fasante yaag sa jullit sa moromu jullit muy da ngeen a signé moo xam lu mu doon wala ngeen joxantey loxo waaye ku ci jullit dëgg waroo jëkk a rocc sa loxo moo xam dafa tàng moo xam dafa sedd moo xam dafa teel moo xam dafa guddi
ba tax na ci la tariqatu tijaaniya teg tànkam ba ni kat wirdi wi boo ko jàppee ba bàyyi ko ak ba fu mu ni da ngay alko ndax lan kóllëre la goo xam ne yaa dikk fasanti kook sëriñ bi tàllal ko say loxo mu jox la ko nga mu téye say loxo am lu mu ci def daal du koy nuyu la ngëb la am lu mu ci wax loolu nag ne la maa yow ba yomal xiyaam kóllëre googu nga bàyyi fa loolu dem wuti leneen loolu wor la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa imaana laa diina liman laa haada wala amaana liman laa wala diina liman laa amaana mu ni laa diina liman laa amaana waaw sa diine du mat lu dul ni da nga matal kóllëre sa jullit sa diine mënul mat lu dul ni da nga matal kóllëre kon daal bu ko defee mbokk yi tey li ñu indi woon muy kóllëre muy lu tumuranke muy lu jafe muy lu nit ñi dul bàyyi xel te del bàyyi xel sa nitu démb bi la yàlla boole leen ba mu neexee wala sa nitu démb bi la yàlla boole woon ba mu mettee woon wala soxna si nga àndalaan ba dara du leen dara nga gis léeg la ku takk ñaareel daal di loolu boycotté loolu fecc kóllëre la ndax ba dara du leen dara aawaaf bi moo fi nekkan mënoo amoo xamoo mu lay jàppale dem ba dara am fi rek nga soog a takk ñaareel boo boycotté aawa bi rek loolu fecc kóllëre la waaw bu ko defee daal kóllëre ñoo ngi koy dénkaane yàlla sunu boroom a ngi ci tëkku mi ngi ci wax kenn ku nekk war nga ko bàyyi xel kóllëre ci fi ngay liggéeyee kóllëre ci sa xarit kóllëre ci ki ngay sëyal kóllëre ci ki la yàlla booleel ak façon bu mu la mën a boole daal da koy bàyyi xel te xam ni kóllëre googu kat da ngeen ko war a sàmm yéen ñaar ñëpp ba ca kanamu sunu boroom subhanahu wa taala ngeen jébbal ko ko. léegi nit ñi koo fi gis ci àddina rek ku bees la am xarit bu bees jabar ju bees entreprise bu bees lu ne waaw kóllëre nag ki koy sàmp bokk na ci ndénkaane li la dénk sax di la wóolu ba tax mu dénk la def la président wala mu def la directeur wala mu def la DC wala mu def la lu mu la mën a def rek bu fekkee am nga kóllëre di nga respecté conditions ya ba respecté ko ba doo ca yàq ba ci yow mii liggéey it kóllëre gi nga séq ak entreprise bi wala DC bet na nga góorgóorlu ba di ko def del ñëw heure te la war ca liggéey ba dee koy def parce que soo ko deful mun la ca joxee dara loo ca lekk du lew maa ngi koy wax fan yi ay xale ba ci fi ne kii liggéey ngeen signé da nga war a 8h 13h yow bala ngaa ñëw 9h 1 heure de temps boobu buñ la ko fayoo boo ko lekkee lewul ñaareel bet yow mi nekk ci service bi di liggéey crédit bi ñu def ci téléphone bi pour service bee tax crédit boobu boo soxlaa sa kër waroo ci woote ci crédit boobu boo ci wootee loolu lewul parce que crédit bi pour service bee ko tax a jóg ko yooyu yëpp mi ngi dem ci amaana ndeysaan ba tax na daal ala kulli xaalin jullit daal day góorgóorlu jéem a sàmm kóllëre lu tumuranke la nag léegi ci jamono bi lu tumuranke la léegi ci jamono bi te da ngay wor ba pare nag tuumaal kooku taqal ko akise ko ni nii la mel moo tax ma bàyyi ko ana sa waay ja nga ne ah sama waay jan sa waayi daaw ja ndeysaan gor du def loolu gor du def loolu boo fee mbokk yi bala ñuy tëj ñu ñëw ci ay laaj yu fi ñëwoon kenn ki yaa ajaa Aysa la ma nga dëkk ba Parcelles man nag dafa am ñaari laaj première laajam nee na dafa dégg ñu ni bu fekkente ni yaa ngi julli ba ci sujjóot bu mujj bi ni Seydina Muhammad nee na sopp nan foofu ku fa ñaan muy laaj ndax ñaan gan fay ñaan
est-ce que nit ki booy julli ñaan gi am nga droit wax ko olof bu fekkente ni am nga ndax am nga droit wax ko olof ndax boo ko waxee olof sa julli du yàqu loolu la yaa Adja Aysatu di laaj. waaw yaa Adja Aysa diine dafa am loo xam ne dañ koo tënk ni nii lañ koy defee xaydu la mooy lu ñu tënk ni lii moom nii rek lañ koy defee mais am na loo xam ne itlaax la dañ koo boyal. ñaan ci booy sujjóot sopp nan ko xadis ñëw na ci sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ni ku ko man barab booba daal boo demee ba sujjóot na nga ñaan ndax foofa fa nga gën a jege yàlla te jamono boobu temps boobu sujjóot boobu sunu borom dafay nangu ñaan ses bi nga defit ses toroxlu la boo xam ni ses boo xam ni boo ci ñaanee rek yàlla may la moo tax sallallahu alayhi wa sallam yéene ko ay xeetam julliti ni leen dee leen fa ñaan seeni soxla bi sallallahu alayhi wa sallam ne dee leen ñaan nag sitewul ni ñaan bii ngay ñaan dañu ñaan leen fa kenn ku nekk nag la lay yitteel ngay ñaan am na koo xam ne doom rek la bëgg doom lay ñaan danaa yal na ma yàlla may doom am na koo xam ne examen lay def day ñaan yàlla may ko examen bi am na koo xam ne tukki la bëgg dafa déposé visa lay ñaan kon boo sujootee ñaan boobu ngay ñaan mënoo koo wax ci arab nga de ko wax ci olof loolu yàqul sa julli mais nag soo ko mënee ci arab wax ko ci arab moo gën kon yaa Adja Aysatu ñaan gi nga ñaan boo mënul arab nga làkk ko ci olof wax yàlla li nga bëgg ci olof ci bi nga jamono yi nga sujootee loolu yàqul julli parce que ñaan gi yonent bi moo ko digle te yonent bi mu ko digleet si teewul ni lii nga war a ñaan rabbana atina fi dunya hasanatan nga fay ñaan wala mun la lii nga fay ñaan parce que julli lépp ay ñaan la waaye bi nga sujootee nee na la kat ñaan leen te bi mu ne ñaan leen siteelu la nii la lii ngay ñaan ñaanal sa soxla la wax kenn ku nekk nag ak sa soxla am na koo xam ni lii mooy soxlaam am na koo xam lii mooy soxlaam kon yow mi nga xam ne dangaa sonn dangaa lot déggoo arab nga wax ko ci olof làkk bi nga koy làkk ci olof jamono yi nga sujootee di ñaan bi nga defee say tas bi xaat ba pare loolu yàqul julli gi waaleykum salaam wa rahmatullah. ñaareelu laaju yaay Aysa muy laaj ni ki nga xam ne day jàpp ci biir toilette am muy jàpp ci lavabo bi nee na bu raxasee ay loxoom galax ndiku def bakkanam sëlmu raxas loxo ndeyjooram ba ci concali loxo càmmoñ bi ba ci concali masa boppam def ay noppam léegi mu war a raxas tànkam nag comme lavabo ni muy guddee doo mën a yëkkati sa tànk aj ko ci kaw léegi nga dox ay 3 pas 2 pas dem ci robinet bi raxas say tànk mu ni ndax jóge gi nga jóge ci lavabo bi dox dem ci di raxas say tànk ndax loolu njàpp mi wér na wala wérul yaa Adja Aysatu loolu yàqul njàpp parce que diggante lavabo bi ak robinet bi soreewul dox boobu nga dox dem ci àgg ci robinet pour raxas sa ñaari tànk yooyu ndax tànk yi mënoo koo yëkkati ci kaw loolu yàqul sa njàpp dara nekku ci teewul njàpp mu wér na waaleykum salaam wa rahmatullah. ñetteelu laaj bi yaa Adja Fatou bintu Rasul la Baay Faalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafay laaj ni boo doon dugg si ci jàkka ñëw fekk imam sëgg ndax boo sëggee ànd ak moom ndax rakka boobu bokk nga ci wala bokkoo ci loolu la yaa Adja Fatou bintu Rasul di laaj. waaw yaa Adja Fatou bintu Rasul laaj nga lu am solo muy ku dabe ci julli ngay laaj ni boo dugg see fekk imaam jàpp genoom waaye imaam si géegul yow profitoo nga ba def sa kàbbaru armal ba dikk fekk si imaam ànd ak moom bi nga sëggee ba ànd ak imaam luy tolloog benn minute wala ay seconde imaam siggi rakka boobu bokk nga ci kañ ngay perte rakka ba bañ caa bokk nag bu fekkee da nga ñëw fekk imaam di siggi moom bokkutoo ca rakka ba moo tax ci lislaam may na la boo dugg si woon ci jàkk dugg si ci bunt bi rek fekk imaam jàpp genoom may na la fi nga taxaw ci buntu jàkka ji nga kàbbar sa kàbbaru armal daal di sëgg fekk si imaam pourquoi parce que dañuy bañ nga perte rakka bi moo tax ñu la fi nga taxaw mën ngaa kàbbar sa kàbbaru armal daal di sëgg jàpp si genoom
bu demee ba imaam siggi nag nga dox komp dem àgg ca sàppe sa. kon daal imaam bu fekkente ni bi ngay ñëw siggeegul ab rukoom boo ko fekk see ci rukoom bi bokk nga ci rakka boobu, waaye boo ñëwee fekk imaam siggi wala bi ngay dugg si mi ngi siggi rakka boobu perte nga ko, bokkoo ci. rakka daal fi muy fasoo mooy fi imaam jàppee genoom ba siggi, bu siggee rek rakka boobu jeex na. mais tant que siggeegul rek fekk nga ko ci sëgg bi, loo ca fekk lu mu néew néew rek bokk nga ca rakka boobu. kon loolu la yaa Adja Fatou Bintou Rasoul doon laaj. yal na nu yàlla defal dégg ak topp barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam naa ñu wàcce foofu kàddu gi rek joxaat leen dig dajoo beneen ajjuma ci beneen thème incha allah bu neexee yàlla. xanaa ñu dem ba cité mbakk yu fay nuyu ku mel ni madame Diom di yaay ci Junior, di yaay ci Cheikh Tidiane, di yaay ci Alhakim. ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko jox wàccu waayam. madame Diom yal na saa borom doole guddal fan bi, yal na yàlla yokki wér gi barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye di demit ba Mbuur di nuyu di ziyaara di sagal di ñaanal sunu yaay Adja Seynabou Diop. yaa Adja Seynabou sa doom ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di nuyoot mbokki Mbuur géppit nag it. di wax ni sunu borom subhanahu wa taala yal na yàlla doole guddal fan yi. waaye noonu leen def di dem ba Ouest Foire di nuyu sunu yaay Njóoba. yaay Njóoba ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sa teraanga ak jàmm. yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot te defal ko képp ku la ko yéene. yaay Njóoba njaboot la ndeysaan. yaay Njóoba mooy yaayu ustaas yi, mooy yaayu sëriñu daara yi ndeysaan. yaay Njóoba ñoo ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax di la jox sa wàccuwaay. kon mbokk yi xam naa ni ñu nuyu ku mel ni yaa Adja Seynabou Kan te Soppirin, moom it di ko jox wàccuwaayam, muy taalibe Mame Abdou Aziz Dabakh, di ko bëgg waa Tiwaawan, di ko bëgg diine, ku bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom yaay Adja Seynabou. mbokk yi in uridu ila al islaaha ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah. naan dinkat di wax ni ku am jom du am jot, nit ku am jom du am jot, waaye ku am jot rek mënul am jom. ndax soo amee jom li la war sa diggante ak sa borom mooy tax doo am jot. soo amee jom li la war yow war a faj say soxla, sa soxlay njaboot, say soxlay ñi la yaakaar, kooku mënul ànd ak am jot. gaaraam palaasoo gaaraam nga ni fa, wala këroo kër nga ni fa, wala nga fekke lu ne, wala mën a dem fa nekk xew bu nekk. koo gis mu ñàkk jot rek na nga xam ne kii ku am jom la. loolee ndénkaane li in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiq illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah.